mbokk yi topp saabal tomb net tafi taataane seeni xibaar ci làkk wolof ak i dalu youtube bi Sa Touba TV weddi yéenekaayub direct news ci seen fësalug 26 fan yi octobre atum 2022 xamle nañu ndaje mu am diggante soxna Mimi Touré ak Ousmane Sonko ci njàppandalug Habib Sy jëwriñ jawoon lii nag di sos yu rëy yooyu ñaari kilifa Yewwi Askan Wi sax ay reetaan la leen def ba tey ji Ousmane Sonko mësula gis soxna Mimi Touré budul ci ab télé fen wi muy xëy na lu ñu santaane day wane ci lu wér yéene ñenn ñi Ndakaaru 26 fan octobre atum 2022 kuréel gi saytu caabal gi saabal tomb net Sa Touba TV